bi nga xam ne ma nga ne copp ci kaw mel ni nag ku féete kaw état moomee limaana bi kat naan delloo nañu juróom benn fukki at ca ginnaaw waxtu woowu la Soleil yéen kaay naan maan moom président Diomaye ma ngay teg ay jéego ngir ñu daal di institutionnaliser rapport yi nga xam ne am na diggante nguur geeg diine gi keroog ca nganam ga ca famille omarienne ga ca Louga diggante gàmmu ga ca Louga ak ca ngi président naan fan diine gi dees na ko joxu gëddaam tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu it ndaw yi ñu ngi leen di jox seenu gëdd ca commune bu Diass lu toll ci juróom-ñett fukk ci ndaw daal dinañ leen tàggat ci nees dawale ay engins yu diis waaye tam ne sooboo ci langu xëy gi député bi jiite mouvement solution jibi siis yéen kaay bi naan maan soob na ca juróom-ñett fukk ak ñeent ci ay ndaw di góor ak jigéen tàggat leen ci lu toll ci fanweeri million ci suñuy koppar ci lëkkaloo ak centre bu formation bu conduite bu engin lourd ci teewaayu ay invité de marque ak i formateur jibi naan du ca yem dees na ñaabaree projet de loi ci assemblée nationale jagleel ko nag tàggatug ndaw ñi waaye tam seenu xëy ci réew mi ñu respecté ca nag parité ci poste ya rawatina nag ci poste recrutement ya ma ngay fàttali autorité yi ab projet ci soxna yi di dawal bus yi yéeni kaay des média bi naan man nag lu mën a am jàppal ni Njaasaan de ñàkk na imaamam Sidi Omar Kunta làqu na waxtu woowu moom Dakar Times daal di dikkaat ci loi bi ñu jagleel publicité wax ci liberté de conscience bu taskatu xibaar yi respect bu pluralisme bi waaye tam nees doxalee conscience yéeni kaay bi dikkaat nag ci méngale yemale waaye tam mérite yi nga xam ne loi bi nu jagleel liberté d'expression am na ko Les Échos yéeni kaay naan man waxtu woowu démb ca làmb ja xeexoo bu mitti moo amoon ca Fass Mbaaw convoi bu kiriku ñu attaqué ko am xale bu góor boo xam ne camion jaar na ci kawam mu faatu gaaya songu camion ba nag ay cantine ñu attaqué leen ay nit ya fa doon jaar ñu agressé leen L'Indépendant yéeni kaay naan man waxtu woowu xale yi jigéen yi wan lor te di jàng lii la Selsa di naqarlu Selsa naan 2024 bii képp junni ñaari téeméer ak ñaar ci ay xale yu jigéen ëmb nañ ci waxtu woo xam ne ña nga doon jàng ña nga amoon fukket ak ñaar jàpp fukket ak juróom-ñeent te dara waralu ko lu dul ñàkk sensibilisation bu doy ñàkk nguufaan xale yu jigéen ñi ca l'école baak ca kër ya waaye tam ñàkk ci wàllu koom ak itam loo ci mën ci déggit ni l'école di doxe léegi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm teendoog jàmm